amoon tarfata añ ci Sonko danañ jaay booy doole rey leen tëj ko ba pare wan ñu preuve yi mais xam nañu nguur gi ni muy fayantoo. ñi nga xam ne ñoo taxawoon di wax ne Sonko li ñu koy tuumaal defu ko ñu tegoon ko fu leer nag du ci sentiment du ci parparloo parce que damay wax ne toujours ñun duñu gaaw a débarrassé wu ci suñu référence mu di la Coran parce que tamit damay faral di wax ne ñun dañuy tudd suñu bopp journaliste tudd suñu bopp analyste ba jàpp ne lu ñu neex la ñuy waxee nu ñu neex ñu gëm ci turu démocratie fekk c'est pas ça maanaam loo nekk ci démocratie dafa am lu logique te jàppal ne yow sa conscience dafa war a jouer ci sa li ngay xalaat sa conscience ak li ngay bind ak li ngay ku nekk commentaire ci ku nekk yokk ci ku nekk gën a taqal gis ngeen tey yaakaar naa ne ay rusa ki sëgg rek ngay gis boo xoolee Ousmane psychologiquement préparé na ko ba pare mu dalal ñi nga xam ne ñoom ñoo koy faral di topp jàpp ne bu demee gars yi def dara moo tax Sonko rek laay déglu parce que xam na buñ ko convoqué lan lay fekkee lu gars yi nar parce que ku informé wu la loolu dama koy ku informé wu la ku renseigné wu la Sonko dafay xam lu gars yi nar parce que doo seetloo Sonko mooy taxaw naan leen seetaan leen lii la ñuy def suba gars yi def ko lu mel day leen liggéey sa à la fin quoi Sonko mooy taxaw ne seetaan leen Macky ak gars yi dinañ def lii ñu duggaat ci pièce boobu kon moo tax ma gëmoon ne Sonko xam na lan moo koy fekki ba tax na bu toogee def déclaration c'est normal parce que xam na li koy fekk jarul bruit xam na lan la dañ may auditionné ma dellu sama kër ak jàmm te ci ëllëg saa wala ginnaaw ëllëg saa naa leen waxtaanal leneen kon kooku rassuré na ne kenn xalaatu ko téye te ñun gëmuñ ne sax dinañ ko téye même boo xam nga nguur dañuy faral di bañ kuy wax ne dañuy paniquer nguur day rus ne gañe nañ ma nguur day rus wax ne mënatuma dara maanaam toujours loolu dafa bokk ci ñu lor en Afrique nguur day nangu erreur am heure bu nangu erreur am doo gis nit ñu dee pourquoi ñu gëm lu ne nguur du nangoo daanu nguur du nangu ne moo tooñ loolu musiba la il faut ñu nangu ko lan la ñu wane ñoom ci seen encadré wala bokk ci seen wër dëkk bi sax wane nañ ñoo tooñ way maanaam génne soldat rek ak alkaati yi ci mbedd mi dafa wane ne ñoo tooñ parce que benn nit buy dem wuy ji justice nga encercler mbeddu Ndakaaru yépp te waaj yorul xeer yorul paaka da nga wane da nga ko tooñ lan ngay ragal maanaam bu nekkoon moo la tooñ man gëm naa ne wallahi bu gaañ amoon tarfata añ ci Sonko danañ jaay booy doole rey leen tëj ko ba pare wan ñu preuve yi mais xam nañu nguur gi ni muy fayantoo amuñu dara comme tooñ nañu waa ji te nit ñi du gën a seen xol ñu ne déet boo deful nii mën nañoo génn ci cofeel gi ñu ko bëgg rek ñu tas réew mi